assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi gannaaw ba nu leen nuyoo ca lislaam noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala noo ngi julli it ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi maa ngi leen di jox benn qissa boo xam ni mënees na cee waaroo ndax jàpp naa ni am na solo lool. dafa am benn waay boo xam ni ab nappkat la woon, daf daan napp jën. benn bés mu teel a yeewu lool, maanaam yeewu na lu jiitu ñuy julli suba. bi mu yeewoo mu ni na doxantu ba ca géej ga toog féexluwaale. bam demee nag lu jiitu jullik suba mu toog ca tefes ga di féexluwaale. bam toogee mu tàllal loxoom mu daj benn kees gu nekk ci wetu tefes gi. kees gi nag bim ko làmbee mi ngi fees dell ak ay xeer, maanaam loxoom li mu daj ay xeer la daj yu bari nekk ci benn kees boo xam ne kees gi dafa fees dell. bi mu ko dajee muy ay xeer, moom nag jotut a gëstu xeer yi lu ko fi teg ak lu ko waral. mu jël benn xeer daldi koy sànni ca biir géej ga. bam ko sànnee xeer wa dugg ca ndox ma nga daldi dégg mu ni ca ndax, maanaam boo jëlee dara sànne ko cim ndox ni muy wax dam naan ca ndax. son boobu nag xeer wi di def ci ndox mi, son bi neex na ko lool ci nim koy déggee ak heure bi ak féexaayu tefes gi. mu toogaat ba mu yàgg jëlaat benn xeer sànniwaat ci biir géej gi, mu defaat ca ndax. loolu neex ko lool, maanaam kàddu gi nga xam ne ndox maa ngi koy génnee boo sànnee doj wi, loolu daf ko neex lool. mu di ko def rekk, bu toogee ba mu yàgg rekk jël benn xeer sànni ci biir ndox mi. bu toogee ba mu yàgg sànni benn xeer ci biir ndox mi, mu ngi bànneexu nag ci son bi ndox mi di génne. bi mu koy def ndeke nag bët mi ngi set, maanaam asamaan saa ngi tàmbali di leer ba nga xam ni nit mën naa xàmmee lu weex ak lu ñuul. loo tee ba xool ko di nga ko mën a xàmmee ndax asamaan commencé na leer. fekk jamono boobu benn xeer rekk moo des ci kees gi. bi mu yëkkatee xeer woowu desoon bëgg ko sànni mu xool ko, ndekete or la woon. ndekete xeer wi or la. moom nag ci la xalaat ni kon ndekete li nekkoon ci kees gi yépp or la woon. waa ji tàmbali di rëccu nag di xas boppam naan waaw man de maay ab dof, man daal maay ku kannasu rekk. ay waay li ma ñàkk fan laa koy jëleetee. man ab dof laa, waroon naa xool li may sànni lum doon bala ma koo def. ay waay sama teraanga ji fan laa koy jëleetee. mu ngi rëccu di wax di kebetu di jooy. noonu la def ba bés booba sax jotuta napp, noonu la ñibbi waatee ci ay jooy yu metti. loolu mooy xissa bi mbokki jullit yi. malheureusement li dal waa ji ci boppam moo dal ñu bare ci ñun nit ñi tey. masalan ma nettalil la histoire bi, maanaam ma leeralal la ko. kees gi nga xam ni moo defoon xeer yi nga xam ne ay or la, kees googu dañu koy nattalee ak dunduk doomu aadama ak ay fanam, maanaam fan yi doomu aadama di dund. kon doomu aadama ju nekk bés bu nekk ci ak dundam or la ci moom, te bés bu jàll dootul dellusiwaat ba mukk. kon kenn ku ci nekk bés boo toll rekk or la ci yow. kon fexeel ba jëfandikoo or bi ci li nga xam ni moo lay jariñ ëllëg ci sa biir bàmmeel ak ëllëg yowmal qiyaam. waaye boo sàgganee bés bi ba mu dem ca ndox ma
bés booba ñàkk nga ko su ëllëgee rëccu rek moo fay des. léegi nag son bi nga xam ne ndox maa ngi ko doon génnee maanaam son bi nga xam ni boo sànnee xeer bi mu def ko mu ni ca ndax mu neex ko lool, loolu moom la ñu nattale ak bànneexu àdduna yi. ñu baree bari ci ñun nit ñi bànneexu àdduna lañ topp ba xalaatuñu dara, fu ñu dégg bànneex rekk dañu fay dem. ñu baree bari dañuy xëy passé journée lëmm ci bànneexu àdduna te duñu bàyyi xel seenug dund. ñu baree bari dañuy xëy bésu lëmm nekk ci ak mooy yàlla te li leen ca dugal mooy bànneexu àdduna rekk fàtte seenug dund. lëndëm gi nga xam ni moo lëndëmoon ba mënuta xàmmee xeer wi or la wala du or, loolu moom lañu nattalee càgganteg doomu aadama, maanaam sàgganuk doomu aadama. ñun doomu aadama yi ñi gën a bari ci ñun sàggante moo tax mënuñoo xàmmee lu baax ak lu bon. am na ci ñun ñoo xam ni seenuk càggante àgg na ci boo leen di waxal li yàlla bëgg ak yonentam sax ñu fatt seeni nopp wala ñu jóg bàyyi la fa. am na ñoo xam ni seenu càggante àgg na ba ci boo leen yónnee woon lu baax duñu ko déglu, duñu ko xool, te fuñ gis loo xam ni lu bon la danañ ko xool, dañ ko dañ kumpa. kon càggante doomu aadama moo yàqal doomu aadama lu baax lim naroon def ci àdduna. kon càggante mooy tax nit ki du xàmmee lu baax ak lu bon te du gëstu lu baax du gëstu lu bon. léegi nag bi bët setee maanaam fajar gi leer na ba ñu xàmmee lu ndax li or la wala du or, li ñu koy nattale mooy bu doomu aadama demee ba nga xam ni malakul mawti taxaw na ci kanamam war a jël bakkanam, su boobaa lépp lay xàmmee donte ku sàggan la woon. kon nit ki nekkoon ci càggante topp bànneexu àdduna fàtte ak dundam, xàmmeetul lu baax ak lu bon, kooka bu demee ba war a génn àdduna sun borom da koy wan ne ko yow ku sàgganoon nga. kon nag tey réccu day fekk jëf wees, ndax sun borom tabaraka wa taala nee na laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadid. yàlla nee na yow doomu aadama day danga nekkoon ci càggante topp bànneexu àdduna ba fàtte lu baax. tey nag dee ñëw na taxaw ci sa kanam ma muri la lépp ba nga xam ni yow ku sàgganoon nga, ñàkk nga lu bari loo xam ni dootoo ko amaat ci sa dund ba mukk ndax yaa ngi faatu bés ndikki tey. kon gis nga li la leer ci ni ñàkkoon nga lu bari ci sa àdduna te la ko xañ mooy càggante. kon réccu day fekk jëf wees, noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee. kon nag mbokkum jullit, man ak yow ñoo ci yem, gannaaw noo ngi dund génn gu ñu àdduna nañu yewwu waat ci sun càggante gi ñu nekk. bari na lool li ñu topp bànneexu àdduna ba fàtte lu ñu yàlla digal ak yonentam. bari na lool lu ñu topp ak mooy yàlla ba fàtte li yàlla bëgg. te nañu xam ne ku nekk ci ñun ak dundam dafa mel ne ku jël téeméeri dërëm denc ko ci benn pot. bés bu jot nga génne benn dërëm jëndi tàngal, bés bu jot nga génne benn dërëm jëndi tàngal. bés day ñëw rek nga ubbi pot ba doo fa fekk dara, fekk lépp jeex na. noonu la dunduk doomu aadama mel. bés bu jàll rek benn fan manqué na ci sa dund. bés boo xëyee di gën a jege yowmal qiyaam, di gën a jege bàmmel. kon nañu góorgóorlu ci sunu dund yewwuwaat ci càggante gi nu nekk, ndax bés day ñëw malakul mawti ñëw. te malakul mawti ku mu taxaw sa kanam ci àdduna amut ku mën a wax ba malakul mawti buy dem du yóbbaale sa bakkan. faw buy dem day yóbbaale sa bakkan, kenn mënta wax lu tax du yóbbaale sa bakkan. kon nañu góorgóorlu waajal ko bu baax. mbokki jullit yi, maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci yoonu njub, saxal ñu ci yoonu dëgg ba keroog ñuy dajeek moom. maa ngi ñaan borom bi mu jéggal ñu suñu njuumte ak suñuy bakkaar te jéggal mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.